asalaamaaleykum dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV bu fekkee ne gan nga ci seen bi nii ñu ngi lay ñaan nga daal di abonné like vidéo yi bu fekkee ne tamit yàgg nga nuy suivre bul fàtte di like vidéo bi dina ci am solo pouce bleu bi rek ngay daal di laal ñu daal di ñëw ci xibaar yi nga xam ne nag jot na fi ruusu ki nga xam ne moo di Sadio Mané international sénégalais bi nga xam ne nag ma ngay football fële sa Arabie Saoudi nekkoon fii Liverpool jóge fa jaar Bayern Munich loolee lépp nag ci ak célibataire la ko doon dund waaye moom Sadio Mané mii nag daal di nay jot ay information nag yuy wone que ne nag moom international sénégalais bi nag daal di nay takk soxna information moom nag bi mu fësee ñëpp a ngi doon laaj ndax wér na am déet fu la ñu fay dugg di xool. waaye nag après jot nañoo gis bile information photo yi ngeen xam ne yéen a ngi koy gis ni mu fës lool ci internet bi réseaux sociaux yi Facebook fépp foo tourné moom ngay faral di gis ñuy wone que ne nag kii nga xam ne moom ngeen di seen nii moom la Sadio Mané daal di takk mu nekk nag soxnaam kon kii nga xam ne moo di Sadio Mané jamono bi ñuy wax ak yéen man nañ ne daal dinay génn nag ci géewul célibataire gi nga xam ne nag nekkoon na ci te yàgg ci lool. ñi nga xam ne sax ñoo di ay mbokki zoram yi mu bokk ak équipe nationale bu Sénégal ñu nemmeeku ci nag ci gën a fës di Cheikhou Kouyaté Idrissa Gana Gueye nag ñoom jàppoon nañ ko di ko kaañoo moom mi di Sadio Mané nag ci célibataire gi nga xam ne nag yàggoon na ci lool nag waaye kon nag daal dinay génn ci boobee célibataire moom Sadio Mané daal di dugg nag ci géew bu mag bi takk ki nga xam ne nag moo di soxna su rafet moom Sadio Mané génn na ci géewu célibataire dugg na ci géew marié lu ni mel nag amoon na fi jamono yële nag ñuy wax que ne moom mi di Sadio Mané takk na te ndekete yoo nag boobee information nekkul information wu wér ba tax ngeen gis ci image yooyu ñu leen njëkk woon sax que ne nag moom la ñu monté woon rek di wax que ne nag moom mi di Sadio kooku la takk ndekete yoo nag loolu ab fake news la nekkul lu wér. moom Sadio Mané takkul woon te bu dee takk sax nag dina fës te gaay yi dinañ ko gis ndax kat nag moom nekk na ab star boo xam ne siiw na lool nekk na ku nit ñi xam moom mii di Sadio Mané daal di nay nag takk soxna moom Sadio Mané génn na ci géew célibataire comme ni ñu ko waxee dugg ci géew marié ñu koy ñaanal lekk suñu borom defal leen jàmm moom ak soxnaam may leen njaboot gu barkeel daat koy may tamit mu daal di def kaan bu amam solo comme ni mu ko defe woon ci biir weesu rek indi Coupe d'Afrique bi fii ci sunum réew di Sénégal